wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbooloo ngi ñu boole seeni xol seeni xalaat ngir liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bu tedd bii di Touba Mbacké mbooloo mu tuddee seen bopp Touba ca kanam Nourou Darayni ginnaaw bi nu amee ndigal lu tukkee ci sëñ Sidi Mokhtar Mbacké ñu ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooloom kilifa yoon ak murit sëñ Abibou Mbacké moom sëñ Fallou dafa dugal xalaat bu am solo ci Touba ca kanam Nourou Darayni te mooy ñu dajale ci murit yi li mab 2 millions ñoo xam ne weer wu ne daanu jaayanteeg sëñ Touba ci dëkk bu tedd bi dugal 2 téeméeri dërëm weer wi ñu dajale 2 milliards at mi ne 24 milliards ngir lépp loo xam ne Touba soxla na ko ci wàllu jàng ak yar wàllu wér-gu-yaram mbedd yu méngoog jamono ak lépp loo xam ne dëppoo nag ni ko sëñ Touba Xaadimu Rasuul ñaane woon ci Matlabul Fawzeyni Touba ca kanam Nourou Darayni lawal nag ay bànqaasam ci biir réew mi ak mbooloom gox yàddina yi nga xam ni ab murit a nga fa fexe nañ liggéey bi yegg fa ñu samp fay dal képp ku bëgg a dugal sa loxo ci liggéey bi mën fa jokkoo ak ñoom ubbi nañu it ay compte ci mbooloom banque yi ci réew mi lënkaloo it ak mbooloom këri transfert d'argent yi ci Sénégal ngir yi leeral woote leen su dee ca Touba Mbacké ci dalub Touba ca kanam ca Touba Xayra ca centre commercial Serigne Abdoul Ahad Mbacké ci 78 544 33 33 wala 33 978 25 37 su dee ci Ndakaaru ci rue Fleury ci 2e étage immeuble Tawfekh téléphone 77 520 01 90 wala it ngeen woo président Touba ca kanam Nourou Darayni di Serigne Fallou Ndiaye ci 77 817 17 su dee ci Europe it gox yu ci ne am nañ fa ay ndaw yu fa toogal Touba ca kanam. Touba ca kanam. ca kanam dong lay mën a jëm. ku ci yéex a dugg itam da nga rëccu la nga ci doon yéex a duggee. mu rii nag dañ jëriñ lu bari. lépp lu waay mos a am ci yoon itam liggéey Sëñ Touba la ko. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat.